asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki waxul jaal xaq wa zahaqal baatil ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balwaaq di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi boole ñu defal jàmm di nuyu sëñ Basiru ci di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax sëñ Babacar Diallo ak mbokk yi ñu bokkal liggéey bi yëpp Alaaqa Jibril ñu ngi leen ziyaara bu baax macha allah sa waxtaan bi am na solo lool commencé ko ci corruption bi ak la mu àndal ba egsi ci weer wi teqalikoo bi fii nga tëje rek mooy lépp fii la nekk ñaari nit ñoo xam ne kii woor na kii wori na woor bisub koor yi te dafa xaram daganul ci jullit mu def ko dañ ko tere waaye wari bisub koor itam dafa xaraam kon ñaar ñii fokk am na ku nekk ci lu xaraam léegi nag loolu pour ñu éviter ko su ko defee suñu leen bëggee daganal loolu ne leen ñim ñaar ñëpp teqalikoo jullit yi dafa xaraam non dafa xaraam te lépp dafay daje ñee ngay xas ñee ngay xas ñee nga naan nekku leen ci dëgg ñee naan ngi nekku leen ci dëgg su fekkoon ne sax dañ koy def ba pare ku nekk dem sa yoon rek ne pat sax maandu xëy na foofu lay xaw a tane mais waxtu woowu ñu ngay noonoo ñu ngay saagante ñu ngay xasante ku nekk yaa ngi jàpp ne sa moroom nekkul ci dëgg di ko wax mu di farfarloo goo xam ne kenn xamul lu mu doon ndax waxu suñu borom ba mu waxoon na ngeen taxawal diine te bu leen teqalikoo ci diine ana loolu ñun ak loola gis nga yàlla suñ borom waxam yi dafa leer nan gis nga bim ne yasalunaka anil ahillati bi may wax ne yasalunaka anil ahillati xul hiya mawaxitu linnaas wal xaj wax boobu li muy tegtal loo fa mën a dégg lu dul calendrier ay rendez-vous la soo ratee benn faussé nga yëpp tey ndax soo ne Sénégal di tey mooy seen arafa waaye Màkka tey du seen arafa loolu lan moo ko waral tey mooy tabaski dëkk sàngam tey du tabaski dëkk sàngam te tabaski benn fan lay am tey mooy laylatul xadaru dëkk sàngam tey du laylatul xadaru dëkk sàngam te laylatul xadar benn guddi la tey mooy korité bis sàngam suba du korité dëkk sàngam wala ñeenti korité ñetti korité ndax loolu kan moo ci am korité ban bis moo ci korité gis nga dafa am loo xam ne temps moo ko indi jamono ko indi woon ñàkk a mën a ràññee moo ko indi woon parce que booba xam-xam eggagul ci ñu mën a yëg ne diw wari na ma nekk Mali wala diw ma nekk Dakar wari na diw ma nekk Touba wala ma nekk Kaolack munu koo yëg léegi nag ki amul li la gën a li fi sës ngay am foofu la jamono toll amuñu moyen de communication amuñu leen gis nga suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi gis googu képp fépp fuñ ko mën a gisee dafa war a mën a concerner ñëpp te gis lañu wax te mën nañoo gis lu ñuy gisee kenn du gisee ay tànk kenn du gisee ay loxo ay bët la ñuy gisee képp ku la mën a waxit ru'ya la def yaa ngi koy wax mu am muy lu am solo muy calendrier jant bi calendrier jant bi ñu ci nekk werante wuñu ba ci calendrier weer wi jullit ñi kese ñoo ciy werante du ñun rek ñooy utiliser weer wi de comme calendrier du ñun kese ñoo koy utiliser mais ñun rek ñoo ciy werante parce que ñi ci des ànd nañoo ak jamono ba fexe ba nga xam ne su woor jotee su seen calendrier lañ ca soxla fu mu jote daañ ko def calendrier bi pour dund la pour dund nit ñi la texte yi ci wax leer na nañ yàlla weer wi daf ci wax yu bari yoo xam ne yëpp dafa leer amul fenn nit fu ñu koy tuddee ci calendrier te lu indiwuñ fa calcul wa shamsi wal xamar bi xusbaan kon loolu itam suñ ci bàyyiwul xel dafay indi ay jafe-jafe yu bari maa ngi koy wax démb ci xadisu kuray bi nga xam ne moom la ñuy faral di jëfandikoo lu baree bari ñu di ko faral di wax te wax dëggul yàlla la fa nekk xoolaatuñu xadis bi bu baax a baax parce que ki nekk Cham
nan la mën a woore Cham fekke fa ñu wori fekke si Madina balaa ñoo woore si waat Madina loolu interrogation la boo xam ne ñëpp lay yebal ñu dem xooli histoire ñu xooli taarix xawaafil yi daan daw foofu ñaata temps lañ ko daan def 1320 kilomètres ak ba tey ndax loolu lu possible la wala déet nañ xooli foofu yaakaar naa soo jógee Madina jëm Màkka fukki wàccuwaay moo fa nekkoon fukki wàccuwaay di fukki fan soo jógee Cham jëm si Madina ñeen fukki fan ak juróom lañ ko doon daw muy ñeen fukki wàccuwaay ak juróom bis bu nekk benn wàccuwaay la fukki fan ak juróom la dañ ko préparé woon ay yoon jamonoy aj jamonoy xawaafili yu yëpp dañ ko préparé ay yoon ya fa am yëpp dem leen xooli ko ñeent fukki fan ak juróom lañ ko doon def ñeent fukki fan ak juróom nag mënoo ko daw ci diggante ba pare fekke si koor gi fële kon donc loolu dafa nekkoon loo xam ne li ñuy wax yëpp mënul woon am maanaam kenn mënul woon a bokk benn bis bu ñu woor ci àdduna bi parce que nit eggagu fa woon mais li muy tekki mooy nit ñi mën nañ fa egg comme nit ñi mën nañ fa egg nañ foo xam ne ñëpp mën nañ ko bokk bis nañ ñëpp war a bokk bis alxames benn bis la ajjuma benn bis la ci àdduna bi ka nekk Australie ka nekk Amérique ci yam weer wi doxul ci bëccëg yi àndul ak bëccëg yi weer wi bisi boppam la yore comme ni nga xam ne jant bi day fenk ci suba 7 heures ci suba so 19 heures nga xam ne journée jant bi lii la weer wet noonu la amee journée boobu mu am nag àndul ak bisu jant bi parce que bokkuñu nu ñuy doxe moo tax weer wi day xaar ba tisbaar mu fenk xaaju guddi mu so yenn saa yi mu suba teel mu fenk ànd ak jant bi ngoon waaye jant bee koy njëkk a so yenn saa yi mu jiitu mu xaar ba jant bi sow mu fenk jant bi balay jant bee fenk mu sow kon da ngay gis ne weer wi ak jant bi ñaari mbir lañ yoo xam ne nañuy doxee dafa uute ku nekk nag ñi comprendre système boobu naka la tëddee ñooñu mën nañ cee wax mais ñi ko comprendre suñ ci waxee rek day indi yàq te loolu moo ci bari lool. da ngay dégg ku ci wax da ngay xam ne kii moom li yëgul xamul dara ci mbir mi nu mu tëddee léegi nag soo bëggee àtte loo xamul it day indi jafe-jafe dama gis ne soo xoolee alquranul karim wax na ci lu bëree bëri suñ boroom wax na ca suratu lanaam baada auzu billahi min ashaitan faalixul isbaaxi wa jaala layla sakanan wa shamsa wal qamara xusbaanan yaakaar naa loolu ku ko wax ba pare ne kenn wudul calculer dangaa juum suñ boroom moom la mu wax mooy xusbaanan zalika taqdiru baatu taqdir bi mu jëfandikoo waat ku ko xool xam ne mesure ak nattale am na fa kon lii du sudul calendrier lan mooy calendrier zalika taqdirul aziz al alim kon lii sudul calendrier luy calendrier soo demaatee ci beneen laaya yàlla mi ngi wax ci surtu Yunus huwa allazi jaala ash-shamsa diyaan wal xamara nuuran wa xaddarahu baatu xaddara manazila xata li taalamu adada sinina wal xisaab moo defal mesure yooyu nga xam ne ci la weer wi di dox mu defal ko utal ko ay wàccuwaay yooyu ngir ngeen man cee fexe xam seeni at mën a calculer mooy tax ñu mën a xam diw dat sàngam la juddu diw dat sàngam la dee diw dat sàngam la kii diw nangam diw mooy léegi nangam diw nangam at sàngam la ñu war a aj weer sàngam la ñu war a aj weer sàngam la ñuy tabaski weer sàngam la ñuy su ku nekk yoree sa bosu bopp kon su boobaa ana unité bi ana ànd gi jullit ñi war a ànd kon fii kenn mënul wax ne xisaab amu fi kenn mënul wax ne adat amu fi kenn mënul wax ne calendrier amu fi wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab wa ma xalaqa allahu zalika illa bilxaq yufassilu l ayat li xawmin yaalamuun gis nga li mu tëjee aaya bi rek yufassilu l ayat li xawmin yaalamuun ñeel ñi xam ñi xamul nañ ci noppi suñ ci noppee rek mbir mi rek ñi nga xam dafay leeral signe pour ñi nga xam ne xam nañu nit ñi xam ñi xamul suñ ci duggee nag problème jafe-jafe lépp foofu la nekk soo demaatee feneen suñ boroom a nga fay wax
soo demee ci beneen saar suñ boroom a ngay wax ca huwa allazi xalaqa al-layla wan-nahaara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahuun su ko defee loolu ba tey benn signe la buy wane ne jant bi ak weer wi ñoom ñëpp dañuy dox seeni doxi bopp nekk ci am ay aflaak am ay orbite yu ñuy tourner orbite yooyu borom xam-xam dem na ba permettre nit mu xam orbite yi xam vitesse yi xam loolu yëpp ñu mën ko mesurer xaddaru taqdir bi ñëwaat na والقمر قدرناه منازل والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون su ko defee loolu li muy tekki mooy nit foofu dafay mën a xam su demee ba yàlla may ko mu xam loolu lan la ci mën a jëlee am calendrier bu leer mooy tax nga xam bisu tabaski nangam la bisu korite nangam la bisu kii nangam la waaye su kii waree tabaski altine kii tabaski talaata kii tabaski àllarba ñu dem ba benn bis ñu bëgg a xam lan kañ la woon date boobu fu ñuy jëlee ban date la ñuy jël léppay faussé soo jëlee kon yii ñuy wax nii li indi jafe-jafe bi lépp mooy sunu bëggee attewu te bëgg a attewoo ñoo xam ne lañ ñuy atteel ñoom maîtriser wuñ ko woon parce que itam xam-xam bi nekkagu fi woon moyens yi nekkagu fi woon ñoom moyen de bord lañ doon doxee ku nekk da ngay dox ak sa jamono wa shamsu wal xamaru bi xusbaan la yàlla wax wa shamsu wal xamar bi xusbaan la yàlla wax kon xusbaan nag kenn mënu ko wax ba pare ne calcul amul kon yii yëpp suñ ko jëlee waxu yàlla wax mënu ko gën a wér suñ ko jëlee boole ko laaye yi nga xam xadis yi nga xam ne dafay wax ci mbirum weer suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi woor leen ci gis gi woreet ci gis gi kon woor ci gis gi xam-xam maye nañu mën a gis nañ dem gisi xam nañu ne weer juróom-benni weer mooy nekk fanweer juróom-benni weer nekk ñaar fukk ak juróom-ñeent loolu mooy lan loolu mooy weer wi day nekk 29 jours ak 12 heures 44 minutes ak 33 secondes loolu mooy weer soo ko amee 29 bii ba ca topp day nekk 30 forcément parce que 30 day am 30 yu tegal ay heure gis nga loolu mooy waral ngay def soo demee day am at yoo xam ne du nekk 354 jours mais day nekk 355 jours fi mu nekk da ngay dem loolu da nga koy continuer da ngay dem ba heure yooyu ci tegu day nekk 355 jours day am at moo xam ne day nekk juróom ñaari weer yoo xam ne day nekk 30 jours loolu dana am ci fanweeri at yu nekk dana ci am fukki at ak benn yoo xam ne aleykum salaam dana ci am fukki at ak benn yoo xam ne day am 30 jours maanaam 355 jours fukki at ak benn dana am ci 30 ans yu nekk yoo xam ne day am 355 jours au lieu de 354 donc lii calendrier bi leer na Seydina Omar ibn al-Khattab bi muy indi calendrier bi pour nit ñi bañ a juwetloo pour ñu mën a am date moo taxoon kon weer wi calendrier bi ñun dañoo jiitu comme ni ko mbokk mi waxee Sëñ Basiir dañoo jiitu ñun yàlla daf ñu dimbale ñu jiitu suñu calendrier nga xam ne calendrier bi kii bi koy guider suñuy événement moo koy guider waaye demuñu ba topp kii bi pour régler ci suñuy événement parce que tey ku la wax ne 2025 bii ñu nekk soo demee ci histoire dañ lay wax ne la jiitu na kii bi jiitoo na ko ñaari at normalement 2027 la ñu war a nekk wala 2028 te lu bu ñu gaa yi xam nañ loolu mais dañ ci teg tànk donc affaire bi lu yomb a régler la weer wi benn weer la ci asamaan si benn weer la ci àdduna bi benn weer la wuy wër suuf si mën naa feeñe fépp ci àdduna bi
ñëpp bokk ko du tere benn bis ba la ñuy am du tax ñu génn àjjuma ji ñu bëri ñu ngi wax dégg naa ñu ci wax ne su fekkee ne kële da koo gis ca Australie wala feneen bu ñu fàtte ne Mali ak Sénégal bokkuñu heure bu ñuy julli jant bi dana so Mali te du sonagul Sénégal jant bi dana so Côte d'Ivoire lu yàgg te du so Sénégal xanaa kon loolu duñ ko ku fa far su boobaa duñ fa mën a bokk di amul kenn ku bokk ak sa morom waxtu wi ku la romb 100 kilomètres rek am ngeen distance ci jant bi ci yow lay njëkk a sowee ci moom ku la féete sowu téeméeri kilomètres yu nekk wala lu ko matul mën nga wax ne jant bi ci yow lay njëkk a sowee loolu lu naturel la parce que ni jant bi suuf siy doxee ak weer wi looloo tax loolu lay demee ka nekk ci Amérique nga xam ne yow sa jant dana solu yàgg moom mu nekk ci bëccëg kooka terewul yéen a bokk benn bis bu leen nekk yéen a bokk weer wi même su fekkee ne kii dana njëkk a dugg ci bis bi kee mujj cee dugg yéen a ko bokk terewul man ngeen a bokk weer wi mën naa njëkk a feeñi ci côté Amérique que ci ka nekk ci Saoudia comme ñii Sénégal gis fi weer mën naa gën a yomb gis ko Saoudia kon affaire bi du ci problème mu kii féete penku kii féete sowu fii la jant bi njëkk a sowee fii lay mujj a sowee parce que loolu ki xam système bi ni muy doxee dina comprendre ne lii mën naa nekk jafe-jafe bi fi mu nekk mooy xëccoo bi mooy jafe-jafe bi te lii calendrier la lii lu ñu war a régler la parce que am réew ñaar di woor wala ab àdduna boo xam ne ay jullit a fa nekk yàlla ne wori leen ñii gis ko ñii ne du lànk ñee taxaw fee di indi texte yoo xam ne nañ koy interprétation ba rek mu indi problème mais soo ko xoolee texte yi nga dëppale ko alxuraan ak réalité lépp day méngoo maanaam li ñuy dund suñ ko xoolee dëppale ko ak alxuraan dëppale ko texte yi yonent bi wax lépp day méngoo kon yii yëpp lu ñu war a mën a régler la te jot na boroom xam-xam yi daje xool naka la ñuy mesurer mbir yi ba nga xam ne danañ mën a ànd di gis weer wi di ànd di woor di ànd di wori di ànd di tabaski di ànd di aj yow ma arafa ñee nga fële ñee nga fee yooyu yëpp mën naa jeex ci àdduna bi parce que nag weesu nañ foofu jamono weesu na foofu te tôt et tard comme ni ko sëñ bi waxee tôt et tard foofu lañ jëm dañuy mujj egg ci d'accord ci rek ñu ngi ziyaara bu baax a baax jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waxul jaal xaq ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di jaajëfal al aq Jibril ak mbokk mi Sëriñ Modou di Mody Ndiaye di ko ñaanal jàmm di ñaanal ñëpp jàmm di topp waxtaan yi mu am solo lool topp nañ lépp macha allah mu leeral ci lu bari nag ci xam-xam yu leer ci koo xam ne nag suñ borom dimbale na nga xam ci li ma wax leer na nañ xam naa ni fenn gis naa fa mbokk yi laaj ci question bi al aflaak maanaam fi mu tuddee ne kenn weer wi benn la ci daal di indi Zuhra ak Otarid def jant bi 4e position ku xam loolu positionnement yi ñu taxawee loolu du la jaaxal xëy na ci firim mi rek mooy am jafe-jafe ci yow waaye la ñu tuddee astre yooyu wala bokk biddiw yooyu wala suñ ñu ko mën a tuddee suuf yooyu nga xam ne ñoo wër ñu ànd ak jant bi effectivement su boobaa soo jëlee weer wi dugal ko jant bi day nekk 4e position digganteem ak suuf si maanaam suuf si fi mu taxawee su jëlee da nga ci boole weer wi aflaak yi nga xam ne ñoo fi nekk da ngay am jant bi day nekk juróomeel parce que dafa am lu ku ñuy tuddee soo tuddee weer wi dafay am lu ñuy tuddee Zuhra mi nga fa am lu ñuy tuddee Otarid ma nga fa soo jëlee jant bi dolli ko ca dafay nekk juróomeel parce que Otarid ak Zuhra ñoo gën a jege jant bi gannaaw suuf si weer wi nag dafa ànd ak suuf si léegi soo ci dugalee weer wi day nekk 4 loolu lu yomba dégg la xëy na ci su borom xam-xam di wax dafay am yoo xam ne ci firi yi nag yooyu dañ koy tolérer ni ñuy mën a comprendre parce que ki comprendre rek day xam kii lan la bëgg a wax su ko defee loolu du doon jafe-jafe maanaam loolu du jafe-jafe pour dégg ko
mu wax yu am solo rawatina ci dëppale réconciliation démb ba léegi yaakaar naa loolu lañ fi doon wax. mu wax ci réconciliation nga xam ni il faut que ñu bañ a rejeter xam-xam parce que itam réalité la xam-xam yi réalité la lu xew la loo xam ne dañ koy gis di ci teg suñu bët di ko xam ko mu leer nekkatul ay làmbatu li nga xam ne nekkatul làmbatu nag ndax wax dëgg yàlla ñun ñëpp ku nekk da ngay xëy ubbi sa montre xool fajar jot nga nodd soo demee ci jàkka ji montre nga fay fekk ñu teg ko fa te loolu yëpp dañoo mesurer doxinu jant bi wala doxinu suuf si bi nga xam ne moom lay wër jant bi ak ni muy wëree boppam ba nga xam ne xam nañu jant bi ban waxtu lay fenk ban waxtu la tisbaar di jot kenn taxawatul di xool sa takkandeer ndax jéng naam jéngul duñu xoolati ndax sa takkandeer mat na ñaar pour xam tàkkusaan ak yu kenn xamul timis it xoolu génnuñu sax di xool da ngay toog sa biir néeg su timis jotee du tere da ngay dem jàpp julli sa montre rek ngay xool kon loolu yëpp day delluwaat ci xaddar naa ba yàlla waxoon zalika taqdirul aziz al alim dafay dellu wal xamar xaddarnaahu manazila xata aada kal urjunil xadim lépp dafay dellu kon jant bi ak weer wi ay nattuwaay lañ nattuwaay nag ak yoo xam ne dañ koy calculer seen falak yi ñuy dox di calculer tour yi ñuy def di calculer wër yi ñuy wër di calculer loolu di xam ne nawet bi kat waxtu sàngam suñ fa eggee dana jot ñun ñëpp ku ne duma topp biddiw yi su nawet jotee pourtant mois de juin suñ fa eggee loolu ngay def ba xam ne yaa ngi ci weeri ceebo lu mu doon ay biddiw la nan ngay def ba xam ne dékk ak dabraan ak anaataak waxsetak yooyu ñuy natt di ci natt weeri taw xam ne weer sàngam su taw bi yeex naa ñëw weer sàngam su tawee dafa teel loolu lan la yooyu yëpp ci natt yi lañ koy nattee boobu mooy jant bi mbokk mi wax na ci lu bari nga xam ne xam nañu kii yi muy def nga xam ne ñeenti saison yi def siy génn xam itam weer yooyu nga xam ne mooy am weer wu nekk lan lay tombeel ndax weer wi toujours ci sedd lay doon weer wi toujours su amee tàngaay lay doon moo xam ci côté suuf si côté sud ba wala côté nord ba niñ ko mën a tuddee ndax suuf si dafa am lu ñuy tuddee xattul istiwa xatt boobu nag li nekk ci partie bi ak li nekk ci partie bi ku nekk da ngaa am say melokaan loolu yëpp ñu di ko jàngat su ñëwee ci weer wi itam nga xam ne moo ñu gën a yitteel wax na ci lu am solo mooy lan. wax nga ci weer wi lu am solo mooy weer wi ci boppam jant bi daanaka waxtu julli rek lañ ñu wékk ci jant bi waaye ci weer wi la suñu jaamu yàlla yi ci yëpp nekk ci la nuy woor ci la nuy wori ci la nuy tabaski ci la nuy aj ci la nuy def lu bëree bëri li ñuy def ci la nuy natt suñuy azaka ak yeneen kon weer wi dafay lu am solo te fu yàlla tuddee jant bi foofu lay tuddee weer wi. ni yàlla di tuddee jant bi noonu lay tuddee weer di leen boole même attey mais attey jant bi nangu nañ ci attew mais attey weer wi nanguwuñ ci attew nga wax ko itam li nga xam ne ay wax la yoo xam ne dafa doon toll ak jamono ju nekk dafa am lislaam ni muy doxee alxuraan ni mu waxee leer na nañ jamono ju nekk dafa am ñu tolloog moom ña tolloog moom la ñu tolloo rek lañ ciy mën a jëfandikoo nit mënul jëfandikoo lu egseegul ci yow. li ngay mën a li nga jot mu tegu ci sa loxo loolu rek nga mën a jëfandikoo gul li tegoogul ci sa loxo mënagoo ci jëfandikoo te nag lislaam day loo xam ne dafa jox ñëpp dafa jox ki teew dafa jox ki paase jox ki teew jox kiy ñëw suba ku nekk nag mu am loolu mu teg sa loxo yow fu mu egsee rek da nga ciy mën a jot waaye mënagoo jot ci li egseegul ci yow ñun fi mu nekk li ñuy àtteewu nii suñuy doom suñu ñëwee ak suñuy sët leneen la ñuy fiy fekkaat leneen lu bees day xew. loolu xew nag il faut que ñoom itam dañuy adopté wu ca loolu parce que loolu adduna la doxino adduna la l'islam dafay atte adduna jamono fu jamono mënti toll moom dafay ñëw adopté wu ak loola nga xam ne loola day dëppoo ak l'islam du tere day dëppoo ak l'islam yaakaar naa ba war gëléem xewee gëléem lañ daan aje ji ba war avion xewee avion li ñuy aje ji ba war a oto xewee oto li ñuy aje ji saxaar bato tey suñ demee ba leneen xewit loola la ñuy aje ji kon yii itam il faut ñu bàyyi ci xel su ko defee lii jëm ci weer wi itam dafa am
ay nattuwaay yooyu lu yomba dégg la li nga ko waxee ni su weer wi xëy dong mais ñun danay toog di nelaw fukki weer ak ñaar ba doo dégg ñu werante ci koor lu dul koor ak koori tabaski foofu rek ngay dégg ñu werante yeneen weer yi ci des yëpp faale wuñ ko léegi nag ki nga xam ne fukki weer ak ñaar yi faale wul weer wi te weer wi nga war ko topp bis par bis xataa adakal urjunil xadim léegi yow toppoo ko ci fukki weer ak ñaari ba benn weer jot fukki weer ak benn ba benn weer jot nga bëgg a xam weer wi du sotti di ci werante nag di teg koo xam ne moom ma ngi koy topp ba mu teroo di ko topp ca lënkaloo ga fa nga xam ne aligné wu na jant bi weer wi ak suuf si aligné wu nañu nga xam ne weer wa làq doñu ci digg ba gisatoo ci dara mu nekk mu xaaq dara du feeñ ba mu commencé rocceeku di bàyyi catam jël ci commencé génn ca leeru jant ba nga di ko séen cat la génn nga di ko topp muy génn di génn ba am xaaj ca juróom-ñetti fan ya nga di ko topp ba mu génn kaamil nga xam ne waxtu woowa alignement amaat na beneen boo xam ne ma nga jàkkaarloog jant bi complètement suuf sa nekk seen diggante mu am badr nga di ko toppaat muy wàññeekuwaat di dellu ba ca ñaar fukki fan yaa ngi nangam mu joxewaat benn xaaj nga toppaat ko ba mu dellusiwaat ca fa muy duggee ca diggante suuf saak jant ba mu nga xam ne làqatuwaat na complètement mu làqatu la ñu ne la weer wa xëy na nga gis cat la ca mujj génn ca fajar ga ñu ne la weer waa ngay xëy mu dugg foofa war faa def ñaari fan yooyu mu fay def nga xam ne suy kiiwee cat la commencé waat génn beneen côté ba ca des moo waral weer suy xëy côté ba ngay séen mu kawe ak suy feeñ côté ba ngay séen mu suufe ñaari côté yi niroowuñu suy xëy na muy feeñe suy feeñ cangu beneen ngoon ga sens contraire lay feeñe benn bi cat li ci kaw ay feeñ benn bi cat suuf ay feeñ lii yëpp nag ki ka xamul dara ci loolu su ci bëggee werante day indi jafe-jafe il faut que ñu nangu xam-xam yii ay mesure la yoo xam ne tey am na nu muy yee sax suñ la joxoon sa chronomètre nga tëj la ci kër soo xamee nu weer wi fonctionné suñ la tëjoon ci kër goo xam ne xàmmeewu guddi ak bëccëg jox la chronomètre ngay chronomètre weer wi xëy ñu dugal la wala weer wi feeñ ñu dugal la sooy bis boo xëyee xamoo guddi ak bëccëg xamoo dara yow soo fa defee ñetti weer soo génnee mën nga xam ñaata fan lañ toll ci weer wi ak kañ la weer wi di feeñ te yow xàmmeewu guddi xàmmeewu bëccëg fañ la dugal pour wax la ne la kon lii xam-xam bu leer naññ la tey ku xam weer laa wax soo ko dugaloon ci foo xam ne du fa xàmmee guddi du fa xàmmee bëccëg jox ko chronomètre weer wi di feeñ weer ba feeñ wala weer wa di xëy nga jox ko chronomètre mu dugg fa mën naa xam suñ defoon ñetti weer nga génne ko mën naa xam weer wi fu mu toll mën na koo xam ci chronomètre ba mu yore parce que dana xam ñaata waxtu su ko defee fan la weer wi toll ñaata fan lay doon parce que waxtu yooyu dañ koy xam at mi xam nañ ñaata waxtu la ak ñaata minute ñaata waxtu ñaata minute ñaata seconde xam nañ ko at mi mën a xam kon at yi moo tax ñu xam ne 354 jours wala 355 jours lay doon ci comme niñ koy nattee kon at mu nekk weer ñaata heure lay desal ba loolu mën a am 354 jours wala 355 jours loolu yëpp dañ ko maîtriser ba pare kon yii ay téeméeri at dañ koy natt mën a xam du question ne da ngay yore kii comme ni ko ñenn ñi yaakaare déedéet ay mesures la yoo xam ne xam nañ ko bu baax yàlla bi muy wax xaddarnaahu la wax xaddarnaahu taqdir mooy lan li taalamu adada sinin wal xisaab mooy lan loolu xisaab mooy lan kon donc li fi des mooy réconciliation jéem a dajale ñaari parti yi pour que xam-xam yi nga xam ne réalité la ñu di ko dund ñun ñëpp di ko gis te nangu ko ci benn parti bi ñu nangu ko ci beneen parti bi rek suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi mbokk mi wax na ci lu bari waaye suñ ko mën nañ ko bañ a wàcc te du tere danañ dëppoo ci wenn weer jullit ñi duutuñu xeexoo duutuñu xuloo duutuñu ŋaayoo duutuñu bañante duutuñu noonoo weer nekk benn calendrier parce que nag calendrier bañ koy indi ci jullit ñi pour bëggoon ñëpp ànd taxoon li taalamu adada sinin wal xisaab li taalamu adada sinin wal xisaab adada sinin nag mënoo ko xam kii am mardi première kii am mercredi première kii am jeudi première su boobaa calendrier amatu fa te weer wi
yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnaas kon mawaqit boobu nag suñ wàcc nañ ko bu yàgg fi mu nekk ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax kon la alquran waxoon ñun wàcc nañ ko bu yàgg te yëgunu ko parce que ñu ngi amatuñ ko nekkatuñ ci mawaqit yi tey dem nañ ba ci tabaski duñ ko bokk aj ga ñee nga fee koor am na ñuy woor bisu koor korite am ñuy wari bisu koor bis boo xam ne dañ ko war a woor bis bu ne mu dal ñu kon loolu jafe-jafe bu rëy la ñu ngi leen di jaajëfal di leen ziyaara asalaamaaleykum